sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باق توسعت وكلي وما لسان حام مصصص mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taaliba Cheikh Ndiaye Gana bi Sëriñ Tuuba qaadal wallaahu maxtaaralahu di door a ñëw gànnaar daa dajale taaliba yi ne leen tey yàlla dogal na ñoo ngi fii ci gànnaar maa ngi leen di digal na ngeen góorgóorlu ci samay ndigal ku bañ a góorgóorlu ci samay ndigal ba dellu ca réew ma jigéen di la digal ngay daw di ko doxi siiw na bakkanu doomu aadama daa bëggul lu naqari gànnaar itam neexul booba Sëriñ Tuuba xaadal wallaahu maxtaar lu ko itam du noppalu wenn waxtu boo gisee muy soññu taalibe yi daa bañ ñuy am ak dellu ginnaaw ci ay mbiram ndax ci la sunu njariñ nekk loolu mu wax jigéen di la digal ngay daw di ko doxi mooy ñàkk barke wallaahu a'lam. ala sahabati wa saadati kullihim ridwaanu rabbil araadi was samaawaati ala sahabati wa saadati kullihim ridwaanu rabbil araadi was samaawaati. sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey